Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi ci seen émission bu mag boobu seen émission bu am solo boobu te mooy émission soññee muy daw ci site bu mag bi tudd Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus émission bi nag comme nañ ko daan defee rek baaxoo koo ànd ak yéen kon nag du ma wét ci émission bi benn yoon maa ngi ci ànd ak soxna su baax soxna su tedd muy soxna Yacine xam naa kon dama koy bàyyi kàddu gi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bu ma la fayee nuyoo sëñ Modou Samb maa ngi nuyoo ko ziar di ziar ñëpp rek bàyyi ma kenn waaye nuyoo beeg ziar bi nag dama siy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meg taar mi naka noonu itam lay ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax far yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon wi maa ngi ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fépp foo waay mën a nekk rek maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax di ziar nag mbokki jullit yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ak mbokki taalibe yi fii ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus sëñ Modou Samb maa ngi lay ziar bu baax a baax di la fay nuyoo te di la ko delloo te di la wax ne benn yoon nag del egg ci Bamba al Muntaxa macha allah macha allah soxna Yacine ku dégg nuyoo boobu xam ne nuyoo bu am solo di jiital ci nuyoo bi rek Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom may ko gudd fan may ko wér waaye noonu lañ ko ñaanale Serigne May Sy Mansour di ko ñaanal bépp xalifa bu ne ci Sénégal ak fudu Sénégal di ñaan sëñ Youssou Mbaye xalifa maam Cheikh sunu borom may ko gudd fan may ko wér noonu lañ koy ñaanale nag Serigne Madiop Samb xalifa Serigne Issa Samb sunu borom may ko gudd fan may ko wér mook ay rakkam yépp mu yàgg leen a jiite barke alquranu karim seen émission soññee nag neen ko daan defee rek noonu lañ koy defee insha allahu rabbi soxna Yacine nag xam naa xaw ma ku la solo robb tey waaye macha allah sa robb ñëw na te damaa may robb taay rek nga xam ne soxna Yacine nag dafa bari feem ko neex lay génn macha allah tey nag damaa def robb taay rek yaa ma gën a xam macha allah soxna Yacine tey nag lan moo doon sa thème insha allah waaw tey dañuy ñëw ci série yi rek si oustaz Modou Samb ndax xam nga ne nag série yi dafa lëmbe dëkk bi fu mu toll nii dañoo bëgg ñu xuus ci série yi rek ndax xam nga ni série yi nag am na ci yu yeete am na ci yoo xam ne nag day yàq xale yi ndax sax boo xool bu ma nee am série yi am na ci yu yeete rek sama xel day dem ci Daaray Kocc waaw Daaray Kocc Cheikh Tidiane Diop réalisateur bu mag bi macha allah nga xam ne boo ne Daaray Kocc rek xel yëpp dem ci ay thèmes yu am solo yoo xam ne day delloo si ay valeur di delloo si nit ñi ci seen melokaan gën a góorgóorlu ci seen diine ak ñeneen ak yeneen yoo xamante ne tamit xam naa bu ñu gënee xuus ci jotaay bi rek dinañ ci ñëw xanaa dama lay delloo kàddu gi rek sëñ Modou Samb macha allah soxna Yacine ku dégg ni nga waxee xam ni macha allah taay maam xaw ma nga def xaw ma loo def waaye rob bi moom macha allah kon nag soxna Yacine du ñu guddal dañuy dem rek ci saa si directement ci émission bi incha allah série yi léegi nag boo gisee yàqute gi bari ci nga gis série yoo xam ne doo xam ndax dañuy jàngale wala ndax dañuy yàq parce que ki nga xam ne dafa jug ngir yeete benn moom dafa war a yeewu ba noppi waaye soxna Yacine bari na ku yeete fekk ne moom ma lay yee ma ngay nelaw loolu tey nga ko dégg bay xandoor nga xam ne yow ki la bëgg a yee moom man ki la bi xandoor li indi loolu nag soxna Yacine xaalis bee bari série yi léegi bu la ci gën a bon moo la gën a bari xaalis yéeme na moo waral léegi fi mu toll lu baax kenn du ci jàllale soxna Yacine émission soññee ak ni mu amee solo gis nga ku ñëw pro nekk sponsor émission bi gis nga ko gisaguma ko de série yu bon yi ñaata sponsor la ñu am mais te dafa mel nag série yu bon yi nag ci la gaay ñi di gën a mën a dugal alal di ci produire loolu ma jaaxal man léegi indi loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon mujjantalu jamono mbon day bari lool léegi nag mbon jamono ji nag mën naa jàll nu ne maam Abdou Aziz Dabakh radiallahu taala anhu daf daan wax ni télé yi bu leen ci teg loo xam ne sunu doom yi ëllëg mën nañ cee royee dëgg la ndax léegi jamono ji dañuy gis ne xale yi gisuñu ku mat royukaay ku nu war a mën a roy kan lan gis mooy koo xam ni feeñ na télé sol lu bon ñu jël yére boobu habillé ko te moonte sax suñu borom jox nañ ñu baax ñun mën a roy waaye duñu ko def dañuy fekk benn théâtre kat mu sol lu bon ñu jël yére boobu nag def ci turam def ci image am léegi nag tiset boobu wala yére boobu mën nañ koo jënd lu ne loolu nag nekk lu doy waar am fi nag benn série boo xam ne dafay ñëw rek amugu fi fukki fan sax lëmbi àdduna bépp te danañ ko wax infidèle
muy série boo xam ne. série la bu doy war. te série boobu. balaa ngi ci xuus li ma ci gën a metti mooy. soxna si ci nekk nga xam ne. dañ koy wooyee Maam Jaara ci série bi. wala loolu. te bu fekkee yaakaar naa képp kuy tuddoo Maam Jaara ci série rek war ngaa mën di wane lu rafet di wane loo xamante ne ni nit ñi dañ ciy dollikoo ci seen diine ak ci jikko ju rafet. ndax kat Maam Jaara moom. ñëpp xam nañ fa mu nekkoon. kon tuddoo Maam Jaara ci série ba pare da ci def ay melokaan yu doy waar loolu yéeme na képp kuy tuddoo Maam Jaara ci série ak turu kilifa yi. loolu dama koy souligner. nañu bàyyi turu kilifa yi ñuy utiliser ci série yi. turu kilifa boo ko di utiliser ci série day fekk yow comme la ngay wane ci série bi doon lu baax loo xam ne koo gis da koy rafetlu. waaye jël turu kilifa tuddoo ko ci série te yow rôle ba ñu la jox ku ko seetaan daane acam. loolu tam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. soxna Yacine nag foofu boo gisee ñuy jël tur yu mel noonu ñoo koy tey. soxna Yacine foofu dinaa la wax lu doy waar xanaa xamuñu série yi léegi li ci ëpp dafa am ñu nekk seen ginnaaw. di leen produire. doy na waar. lu ci ëpp ay lesbiennes dañ ciy bokk. ay homosexualité dañ ciy bokk. ay ñi nga xam ne daanaka ay ba ci ñun tuddee sax ay franc-maçon dañ ciy bokk. waaye xam nga ni série bu ay lesbienne tourné nag ak homosexuel boobu série bu ko xaar fu baax waaye. waaw parce que ñoom dañoo am seen message bu ñu bëgg a jàllale. léegi nag pour ñu jàllale ko xam nañ ni télé moo gën a gaaw ci jàllale. te léegi nit ñi ñu ngi suivre théâtre yi série yi. soxna Yacine boo demoon YouTube da ngay rus man léeg-léeg sax damay laaj ndax waajur yi. est-ce que amuñu ci part de responsabilité. moo ma jaaxal de. ndax li tax mooy da ngay gis sa doom mu sol colin woo xam ne am na ci benn sketch boo xam ne boo ko seetaanee. da ngay gis ndaw si def melokaan woo xam ne daanaka yaramu neen fang dajji. léegi loolu lu muy indi dafay indi société boo xam ne kersa dootul am ci société bi. société bu feebar. société boo xam ne daanaka léegi nag day dem ba ku nekk day ñeme lu ne. lu tax ku nekk di ñeme lu ne parce que da nga ne waa diw moonte sol na ci télé bi lii. soxna Yacine boo defoon micro trottoir gën di doxantu gis xale yi li ñuy sol. te lépp ñu ngi ko roy ci biir série yi. kon série yi nekk na série yoo xam ne wax dëgg fa la série yu nu ñaawlu la. waaye nag ñun duñu leen balaame soxna Yacine foofu ma dog la tuuti. ñi ne balaame mooy waa ñi nga xam ne ñoom ñooy CNRA. ndax bul fàtte ne CNRA ñoo jiite télé yépp. waaye ñoom dafa mel ne série yooyu dañuy bàyyi mu jàll. duñ ci wax dara. dëgg la. xam nga série bu mënee daw ci Sénégal ñuy wax wolof ñu ci def 16 ans wala 12 ans loolu ci lañ ko baaxoon a gis. doy na waar ci film. film rek lañ baaxoon a gis ñu bind ci date 16 ans wala 15 ans wala nang. waaye léegi série yi ñun suñu série yi te li ma ci gën a métti soxna Yacine foofu mooy dañuy gëmloo xale bi ne léegi nag lii rek mooy dëgg bii boo xam ne da ngay gis koo xam ne am na ci benn série boo xam ne dafa mel ne amul benn message bu muy jàllale lekk naan fo solu taxawaalu képp. xam nga série bu njëkk lu ko taxoon a jóg mooy. yee askan wi. di delloo si nit ñi ci seen i jikko yu baax. di leen delloo si ci ay valeur comme sànq souligné naa daaray ko ci Cheikh Tidiane Diop. Cheikh Tidiane Diop réalisateur la boo xam ni Sénégal Ndiaye waxuma la Sénégal Afrique. partout dans le monde entier ñëpp a koy safoo ndax moom ay théâtre am dafa amoon solo xam nga daaray Kocc danga ko daan seetaan sax di jooy. ndax dañuy indil loo xam ne dangay jàpp ni lii réalité la. dañ lay yee xamal la ne nit kat kuy def lu baax. ci lu baax rek ngay mujj kuy def lu bon nag ci lu bon da ngay mujj ci biir théâtre bi ñu ngi lay xamal ne nit boo nekkee ci àdduna da nga war di def lu baax. ci biir théâtre bi ñu ngi lay yee di la xamal ni la def lu bon amul benn njëriñ. mais loolu léegi dafa raar. léegi série yi li ñuy def mooy sol yére yi bon. ak dañuy gëm loolu loo xam ne du réalité. soxna Yacine foofu sax film yi nga daan gis. nit di def loo xamante ne da ngay xam ne kii li muy film ak lii ak dund dëggam maanaam li muy dund réellement du bokk. loolu laay wax xale yi ma doog la foofu tuuti loolu laay wax xale yi ni leen bari na ku ngeen gis mu yor 4x4 yor immeuble bu rafet fekk ni day kalandoo bi ci mbedd mi moo ko yóbbu kalandoo lay xaar ci kaw tali bi. kon kalandoo yi dañoo mujj maanaam xam nga bu njëkk nag kalandoo moom foo ko seen xàmmee ko waaye léegi kalandoo yi dañoo mel ni 4x4 léegi. waaw léegi nag loolu moo ñu nax mode bu bees la. mode bu bees la. léegi-léegi da nga ciy gis koo xam ne ci arrêt mu taxaw di xaar tata te boo ko seetaanee ci film bi mu yor 4x4 boo xam ne da nga naan lii nu mën a nekk léegi nag dañuy dem ba gëmloo xale yi nag xaalis loolu tamit xale yi dañ koy gëmaale boo gisee xale yi léegi daanaka amatuñ patience xaar boobu ñu doon def parce que ci télé bi boo gisee sa xarit yéen a doon ànd mais nga gis ko mu yor benn 4x4 bu rafet dëkk ci kër gu rafet di lekk lu neex da nga naan lii mooy vie fekk ne yoo loolu caméra yu nu këpp la nii rek. di la gëmloo ni da nga war a dawal oto. waaw da nga war a dëkk ci kër gu rafet sa compte bancaire dafa war a fees te yow xamoo ni lii théâtre la oto ba xëy na da koo loué moomu ko wala sponsor la boo xamante ne moo sponsorisé li muy def bokk na ci sponsor yi. muy wane ay matériel am di ko publicité. léegi nag moom ma ngay sañse jàpp nga ni lii muy sol da nga ko war a am est-ce que am nga moyen boobu. est-ce que moom amul ko xam da koy habillé
comprendre nga. pour ñu koy defal borom publicité. loolu yëpp mi ngi ci maanaam li ñuy joué. ak ñun suñuy réalité fii Sénégal dafa bokkul. ñun Sénégal dañu am suñuy réalité. dafa am loo xamante ne ñun moom la fi suñu maam yi bàyyi. te ñun moom la ñu xam. mais dañoo gis ni léegi série yi li ñuy wan ak li suñu réalité ça fait c'est diamétralement opposé. xam nga nag foofu soxna Yacine li ko gën a indi tamit bokk na ci nag léegi boo defaree film bu baax bu l'islam kenn du ko produire. kenn du la faale nga naan ma la. bañ nañ ko boo nee diine sax lu jëm ci diine. kenn du la faale duñ la faale. kenn du la faale. waaye nag boo indee film boo xam ne nag da ngay boole ñoo xam ne ñuy taxawalu rek nga dajale ñu wane nag seen bopp waaw loolu soxna Yacine est-ce que parents yi amuñu sax responsabilité. ndax seetaan sa doom gis ko mu def melokaan wu ñaawa ñaaw te kenn waxu ci ndax lan buzz bëgg a siiw. bëgg am tur dana tax léegi nit ki def loo xam ni daanaka jaay boppam lay tekk. parce que jaay sa bopp mënut a weesu nga sol loo xam ni image ak adduna bi ak nit ki war a am njaboot. ëllëg ñu war koo seetaan gis nga gis ne kii kat sama yaay la. mais loolu est-ce que ñuy théâtre ñu ciy bàyyi xel. bëgg bër mu jaral la nga sol lu bon loo xam ne foo génne ñu naan waa diw lu mu sol. xam nga loolu doy war bëgg bër mu jaral la nga def ci série loo xam ne sóoraale woon ne ëllëg di nga dem ba toog yor sa njaboot wala nga am say sët te image dafa garaaw image lu ci xës a génn jeex na lu xës a génn ci image dootul dañ. xam nga loolu doy war la parce que am na ñoo xam ne tey jii bu ñu sañoon. ñu dugg ci biir si YouTube bi raxas lépp lañ fa defoon. ndax image yu doy waar. waaye nag mënut a nekk ànd ak sa xel rek ci li ngay def te xam ni image day des. foofu sax soxna Yacine sax ma kii la tuuti bu ñu defee ne ñun dañuy xeex série yi xeexuñu benn série. mais nag dañuy def li nga xam ne mooy analyser. waaw mais série yi léegi daanaka. man sax dama naan sax non série yi léegi fóonante la raayante daje hôtel mais li gën a garaaw foofu sax soxna Yacine ma wax la ko da ngay gis ñoo xam ne ñaar ñoo xam ne dañuy tëdd ci néeg fanaan. xëy suba kii sangu te jotewuñu dara nga xam ne sëyuñu defuñu dara. dinaa la wax foofu benn série bu tudd Pod et Marichou bëgguma def sax benn publicité ci ñoom. da nga ciy gis koo xam ne Pod mi ngi ci am daanaka ñaari jabar teewul mu jugewaat fa dem siqaat ak beneen jigéen ba am doom léegi nag jeunesse bi dañuy commencé nag loolu nag day dem ba mel na daal loo xam ne ndam la. saay bu xëyee rek. maanaam yittem yëpp mooy dem ci sëriñ di yàq diggante maanaam wujju peccor gaam ak borom këram te wujju peccor ga bi moo ko fat ci kër gi. macha allah waaye fa mu mujjee dafa mujj tàggoo jëkkër ji parce que foofu ñu ngi wane ni. nit lu baax rek moo jar a def. macha allah ndax kooku da koo fat. di ko teraanga moom daraam du yitteem lu dul xëy bu xëyee nekk ci sëriñ si. ak di ko jaxase. ak di ko fexee nu mu ko bëgg a jëlee ci kër gi te moom moo ko fa fat. moom moo mujjee génn kër gi abal ko xam nga loolu njàngat la. njàngat mu rëy xam nga yooyu série dafa raar léegi. mais série yoo xamante ni duñ la wan dara lu am sens. sol lu bon tëdd ci kaw lal. fay lamp. yaa ngi dégg tëddaay boo xam ne da ngay dem ba jàpp ni sax lii xanaa amul ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi di ko xool. te soxna Yacine sax foofu am na sew-sew. gis naa ko yor cigarette ci série fàng daañu. te loolu publicité la te tamit li ci gën a garaaw soxna Yacine li gën a garaaw sax ci série yi léegi li ci gën a garaaw mooy lan mooy dana dem ba tollu jamono joo xam ne nit dootul yilif doomam série yi dana dem ba indi loolu. dana indi tamit nit ki xam nan la ñuy sàcce. nga yilifee sa doom te yow nga joué série sol ci lu bon def ci naka sa dul noonu sa doom foo noo ko mën a yilifee. xam nga loolu doy war la mën la may ma jàmm ndax yow seetaan naa sa benn théâtre boo xamante ne nii ak nii nga def. waxuma dara mais ku ci dàq fen ci série rek jël tur bu màgg tuddee ko sa bopp lu tax loolu ku ci gën a mën a joué rôle triant wala rôle fenkat nga xam ne fu ñu la seen wokk naan ma ngay ñëw dóorkat turu kilifa rek lay nangoo jël. am na ci koo xam ne comédien la dama koy seetaan damay seetaan gis muy def lu garaaw lu l'islam bañoon muy fen nga xam ne léegi moom dañ koo dàkkantele sax fen nga xam ne kon ñoom am nañu nekk seen ginnaaw di leen financé ndax fen ak fi ko l'islam teg léegi nag ñu koy banaliser ay xale nag di ko ci roy. dañuy jël li l'islam bañ bëgg koo dëggal série yi ci bari loolu mooy sens bi dañuy jël li nga xam ne l'islam da koy bañ ñu jóg koo dëggal imposé ko ak nit ñi jàpp ne lii dafa war a mën a ne képp ku ci nooy bopp nag ba fekk si leen ci loolu suux ci kàmb. waaw maanaam la dëgg sërëx lañ ni lalal. waaw parce que li tax ñu leen lal ndëggu sërëx léegi kii seetaan moom du am xelum mais da nga ciy gis série yoo xam ne sax jàngale bi dana dem ba tas ak kër léegi émission yi nga xam ne moom mooy wax ci wàllum série yi léegi boo war defee émission wax ci série sax nga gis boo xëyee suba ñu commencé ci net bi ku nekk wax la wax ju bon saaga bu nekk ngay dégg. lu indi loolu nag mooy ñoom booy wax la nga xam ne arrangé wu leen force noonu la ñuy comportoo ak yow mais li am solo mooy série yi dañ ko war a xoolaat bu baax a baax xam ne kat
fii nii dañ ne li ëpp jullit la comme li ëpp jullit la li ni jàllale war nañ koo xool bu baax a baax a baax. def appel nag ci waa CNRA ñu bàyyi xel série yi daw ci télé yi. daf ci am yenn série yoo xamante ne balaa muy jàttale dañ ko war a xool bu baax a baax. bu waree jàll ñu xam bu warul jàll ñu xam. parce que réew mi réewum diine la. te fii mag ñi dañ fee nekk Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dafee nekk. mag ñu baax ñi dañ fee nekk. kon fii lépp lu fiy dugg dafa war a doon ak lépp lu ñu fiy produire muy sokkeekoo ci réew mi. dafa war a doon loo xam ne. ku ko seetaan danga naan alhamdulilah lii kat macha allah waaye loo xam ne koo xool ne accam. wala nga toog ak say doom ñu wane benn série boo xam ne bu ñu ko wanee. da ngay mujj ni changé leen télé bi. xam nga loolu doy na waar. loolu doy waar la xam nga lu indi loolu nag lu ëpp nag mooy dañoo dem ba. yow bu ma sama doom tàggoo ni maa ngi dem tournage ma bàyyi la nga dem léegi nag loolu moo indi léegi nag série da ngay toog sa doom xoola bu njëkk néegu sëy ñu bari xamuñu ci dara mais léegi ñëpp a xam sëy lu tax ñu xam ko parce que da ngay gis ci série bi ku jigéen ki la nga xam ne moom lañ daan fanaanoo léegi da koy wane nii ci télé bi image léegi nga toog sa doom nag war koo seetaan soxna Yacine loolu lu ko gën a rëy doy na waar parce que léegi film yi ni ñuy joué seen film yi noonu lañuy série yi ñoom la ñuy toppandoo parce que xam nga sketch yi ak maanaam novelas yi série novelas yi daw feuilleton yi ñoom léegi dañuy joué comme série novelas te gis nga théâtre balaa muy am sens boo koy tourné da nga koy tourné ci ay réalité maanaam bul xool kër gu rafet wala salon bu rafet maanaam da ngay génnee réalité yi nekk Sénégal bu ko defee nit ñi mën ko seetaan képp koo xam ne yaa ngi sax beneen dëkk te mosoo ñëw Sénégal nga xam ne que Sénégal lii moo fi am lii yéeg lii la ñuy dund loolu mooy jox sens théâtre ba pare yee ci nit ñi wan leen ni jigéen nii la war a comporté woo góor nii la war a comporté woo ñi fa mu nekk dafa war a am diine dafa war a gëm boppam dafa war a nangoo liggéey mais boo bëggee jël feuilleton novelas yi bëgg ko soppi def ko fi théâtre loolu dafay doy waar loolu koy soxna Yacine novelas yi moom la ñuy reprendre te la ci jig ñooñu jiguñu ñu te ñooñu la ñuy joué dundeewuñu noonu de déedéet loolu nag ñun nag loolu la ñu gëmloo bu ko defee nag loolu ñu gëmloo nag moo indi nag léegi nag daanaka léegi ndaw ñépp moo tax léegi boo duggoon ci net bi da ngay waaru théâtre bu la gën a salte gën laa ñaaw rek moom la te li ma gën a metti nag mooy yaramu neen nag moom léegi moom dañ ko def ci daanaka ci Sénégal moom daanaka mu ngi mel ne rek yow mi nduggi te marché ba léegi noonu lañ ko def nga xam ni dafa nekk ci marché bi yéen ñu doon seetaan nag waxtaan wi am na solo lool wax dëgg fa la sunu sañoon du jeex mukk waaye sànq ba léegi nag cameraman bi mi ngi may xamal ni ma waxtu wi dafa jot waaye boobu ba léegi mi ngi bàyyi rek ñu dem Cheikh Ibrahim ñu ngi koy sant bu baax wax dëgg fa la ndax boobu ba léegi mi ngi ñuy soññ kon soxna Yacine dama lay bàyyi nga tàggootoo rek ak sa kàddu gu mujj. macha allah tàggoo bu dul tàggoo la émission bi neex na lool macha allah bëgguñu woon sax mu jeex ndax dañoo wax ni maanaam lu neex des ci xol yi. dañ naan lu olof Njaay dafa ne lu tëgg tas waaye bu neexee des ci xol yi. te ni ma koy waxee saa su nekk rek di duuf ci nag li xajul ci cin li. kon nag dañ koy pàccee sóor la yem ba beneen yoon ñu sóor leneen. émission bi nag neex na trop te am na solo te ñu ngi doon wax aborder sujet bu am solo mooy maanaam série yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci télé yi te ci baree bari doon loo xamante ne day yàq nit ñi kese jëriñul nit ñi dara yokku leen ci seen diine yokku leen dara loo xamante ne lu am sens la loolu yàq leen ak gëmloo leen alal gëmloo leen maanaam col gu bon ak gëmloo leen loo xamante ne nii maanaam nekkul lu baax wax dëgg yàlla am nañ mbégte waaye nag mënu maa tàggoo te nuyu ma nag waa Masaalikul Jinaan Xidma fa nga xam ni fa laay liggéeyalee Serigne Touba waaye nuyoo beeg ziar bi nag dama koy teg ci loxo juriñ mbàkk yi fay boo nuyoo Masalik ñu nuyaale waale tamit Serigne Cheikh Sey ca Masalik kooku ñoo bokk daayira sama bokk taalibe la nuyoo bi dama koy teg ci loxo juriñ mbàkk yi fay rek mu tegaatal ma ko ci loxo Serigne Cheikh Sey mu joxal ma ko nag waa daara ji yëpp maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu soxna Xadi Diop ci Yoof di nuyu doomam soxna Ami Saw soxna Caba Meng maa ngi koy ziar di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo di sëñ Mori maa ngi koy ziar bu baax a baax bàyyuma kenn maa ngi nuyu nag sëñ Boubacar Coulibaly nekk fee ca hôpital Abbas Ndaw maa ngi koy ziar di ziar équipe bu Alhamdulilah TV bi yëpp bàyyuma kenn ku lim jum te ku lim doo matale waaye ziar naa ñëpp di ziar sëñ Babacar Diop di leen fàttali tamit commercial bi rek ni ma koy waxee saa su nekk incha allah di leen ci bàyyi xel muy commercial bi képp ko xam ne am na looy fësal rek boo ma wooyee man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa dinaa la fekk fa nga nekk fësalal la sa marchandise di leen bàyyi loo xel tamit émission yi am solo yi rek di ci mel nitukaay soxna yi ak li nga xamante ne mooy géewu na bi bég nañu lool émission soññ la woon ñu doon ci ànd ak suñu oustaz sëñ Modou Samb xam naa dañ leen jox dig daje rek ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu soxna Yacine ku dégg ni mu waxee nag xam ne ku miin waxtaan la macha allah ñu ngi koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér
waaye nag ñi ngi ñaanal bu baax a baax nag sunu cameraman yi ku mel ne Cheikh Ibrahim di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér waaye duñu fàtte junior benn yoon waaye dama lay dagg foofu tuuti est-ce que xam nga ni boo ko yow plateau daf may neex lu tax tubaarkàlla boo ko yow plateau rek macha allah barke Sëriñ Bamba neex na lool macha allah yal na sa jàmm yàgg da ngaa mën a waxtaan te da nga am dégg macha allah yal na sa jàmm yàgg sëñ macha allah tey nag laajoo ma sañ sa bi mere naa la lool chéri bébé Seck fi nga génn nooy na de macha allah tubaarkàlla macha fii allah nag waa kër sëñ Amdi Diop Couture macha allah ñoo ci génn nekk ca Touba Sagar Gueye nekk Zera ba tubaarkàlla macha allah borom këram tamit toftal ci muy Xalifa Diop ak benn mini waaw tey moom jampuj lan ma génn rek ak mini caaya kon nag ku bëgg ci jampuj yu baax yi da ngay woote rek ci seen numéro incha allah 77 469 14 25 boo ci wootee rek dana leen jox seen numéro incha allahu rabbi ñooy def jampuj yu am solo yi ñoo nga nekk ca Touba Daaru Minam kër sëñ Omar Diop sëñ Amdi Diop nag nekk samay mbokk lañ ba macha allah waa Daaru Minam macha allah sëñ Khalifa Diop nekk borom këram Sagar Gueye macha allah nekk Zera ba macha allah kon nag yéen a ngi ci seen émission bu mag boobu muy émission soññe ñu àndoon ceeg soxna Yacine tey nag ñu seqoon ceeg moom waxtaan bu am solo indi woon thème bu am solo kon nag ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Babacar Diop di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér waaye nag soxna Yacine da nga ma sànni xeer sama goro yu baax yi du ma leen fàtte benn yoon maa ngi leen di ziar bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay di nuyu bébé bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér di ziare monsieur Seck di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér ca Rosso ca Mbagam waa Rosso gépp Serigne Thiam ñu ngi koy ziare di ziare nag sama papa sama xarit Papa Ndiaye di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér maa ngi ziare bu baax nag di nuyu Moussa Thioune ak soxna Awa ak du ma fàtte benn yoon nag soxna Koumba Mbaye maa ngi koy ziare bu baax di ko joxat wàccuwaayam di ziare Mame Malick. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.